Rewmi 24 TV. kenn nekk fii yéen a ko gis noonu loolu ca parcelle la kii di Amadou Ba di candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi nekkee tey ji tombé ak 12 janvier 2024 moom rek moo doon def li nga xamante ne mooy meeting foofe ca parcelle terrain ak bees lañ fa gis nag mooy dañ ko rek jasaakalise kenn ñëwul fa nga xamante ne rek moom mooy meetingu Amadou Ba bi waroon na am tey ji ci vendredi bi tombé ak 12 janvier mu mel ne rek waa parcelle kenn génnul ñëpp rek ña ngi ko bàyyi ak terrain ba mo daal di wéet lool kon tey ji loolu la ñu nemmeeku ca Parcelles Assainies moom mii nga xamante ne rek moom mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi daal mu mel ne ay nit da ko daal di të ginnaaw ba nga xamante ne waa Pastef ñoom ñoo njëkkoon a laaj foofu rek ngir daal fay def li nga xamante ne mooy seenum ndaje waaye rek lii di préfet bi rek daf leen ko rek daal di gàntal mu mel ne tey ji kii di Amadou Ba rek moom moo fa rek jël ca terrain ak bés bu parcelle ngir rek def fa meeting am waaye daal mi ngi nii ni ngeen ko gisee rek noonu la demee kenn rek teewul nit yi kenn génnul dañ ko rek bàyyi ak li nga xamante ne rek mooy ab meeting am